Mass Jolof Events tëgg ko muy combat yoo xam ne bu jàll rek da nga naan bii doyoon na grand combat ma ñëwaat ci beneen combat boo xam tey ñoom ñaar bi ma ñëwee ñoom laa fi njëkk a fekk ñu kenn ku di xiiru sa morom kenn nee na day mbooli de ah. day bu xoolee partout day daw rek. fa laa jaar sax nga présenté wax yow la kan. non jox nga. ati bisimilah commencé à droite foofu commencé woon. kon fa laay tàmbaliwaat Baye Fall nuyu naa la. yow la kan waxal baax. la Deeko Kirij ah. Deeko Kirij waaw bu dëgër bi boobu. bii mooy sa ñaata combat. bii mooy sama 7e combat. ñaata victoire. am naa 5 victoire benn défaite. bii mooy 7e combat. victoire nag incha allah. 6e victoire te bëreegoo. incha allah. Deeko Kirij dafa mel ni da ngaa ñëw pour Kirij sa waay de. non loolu bitu la fa naan kii maa ko mën man kay leen laay ñaan rek bu mu daw rek xam naa nag damaa xeeb ci ay bët mais dama koy ñaan rek combat bi bu mu yàqu combat bi ndax am naa ñaari combat yëpp mu yàqu muy Ouskara ak Gorofil ñoom ñaar yëpp daanoon fi daw. combat bi ñaan moom mu taxaw rek digal boppam. combat moom ñi ngi ñaan fii ba làmb ji bu fi benn mbër yëkkati lu koy gaañ ndax promoteur bi seen boroomu jeune la comme yéen investir képp ku fi yëkkati lu lay gaañ ba porte fi malade dañ lay disqualifié dootoo bëreeti ndax ki dañ ko war a jàppale nga ne li ngeen ñaar mooy bu mu daw. bu mu daw laa yaakaar nga sa waay dawal la. non man dama koy ñaan rek na ko bu mu daw rek dana mu ñëw def rek. nan nga dana jëwee doy wax jàpp daan taxawee incha allahu rabbi ma jàpp ko daan loolu mooy li ko xam. bu xeexee bu xeexee mu dóor ko mu daan. mën ngaa dóor ki mu daan. yàlla xam na ne mën naa lu ko raw. dinaa ñëwaat ci yow. yow de moom nag mën na fekk naa camion paan Kirij jéem ko sànq nag toog naa la gën a Kirij amul ci ndax yaakaar bi ci defee dégg paan la gën a neexee non dama ci def waa day xam ne ñu bàyyi la nga présenté wu. a'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim gannaaw bu ñu sant yàlla di jul si yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam di gërëm suñu ñaar waajur di siyaar ñi fi teew ñëpp di bëggee sama doom ngañ élément borom daaru maa ngay bëggee bu baax xam nga di bëggee waa Grand Yoff bu baax l'ensemble de cette bu Grand Yoff bi. Mass tey journée bi Grand Yoff fay na de. waaw yow la kan. man ak yow maa ngi Delta kenn du ma présenté. d' accord mais ñiy seetaan pour ñu mën a xam exact kii wax kan la. waaw bii mooy sa ñaata combat. bii mooy sama 5e combat. ñaata victoire. 3 victoire benn défaite. nga dal ci koo xam ne tey nee na boo xeexee mu dóor la nga daanu soo bëree mu jàppal daan la ndax moom fi mu teg bëtam du yow. li may laaj si moom nit la lu ma wugu nit kii mën na ma daaxee ñu man kii la laa koy dewee comme nan ah mais loolu waxam la waxam la. non non barki alxuraanul karim man lu may jëtu pour ñii sama njëg dépassé nit ñi billaahi wallaahi wal kitaabi barki Seydina Muhammad sama njëg dépassé nit ñi xam nga la laay bañ grand combat bi fi amoon dimanche bi passé noonu laay bañ mu mel ko sama diggante ak moom dama bëgg mu mel ni tubaab bi ak la joor bi barki alxuraanul karim bañu ma si dërëm. da nga bëgg combat ñaar ndéem. na taxaw dëggal boppam rek incha allah le jour ji 4 le 4 janvier na samp jaag bi samp ñaari paa xam nga yaa ma gën a xam ci samp jaag bi mu neex su bëggee dëgg. xam nga lu may bañ le 4 jot ñu ñë fii di bëre ngeen ne fii di samba yaana ngaan jëmale nit ñi gudd gee kenn ku nekk wax na moroomam boo taxawalee da ngeen fexe ba ku ne li mu wax na ko sàmm ndax àdduna ngi leen di déglu te nit lu mu narul bu mu ko wax nga ne bu taxawee combat bi du yàgg. bu taxawee ak bu ñaata taxaw sax loolu aw man nu ñëw rek. mu ñëw fan nu ñëw rek ci stade bi. waaw ah dana ñëw moom ci stade bi rek na ma yàq combat bi rek man loolu laay ñaan man yàlla xam ne loolu rek laay ñaan bu mu yàq combat bi. bu ko yàqee incha allah dama bëri moom 10 minutes. moo tax léegi mu naan la kii xelam neexul man kooku bu ñu toll nii man mu naan ma ay kii bu mu yàq combat bi yow kii déggoo ma ne kii ñu ko gën a pire laa bëreel si ginnaaw kii moo gën a noo si ñu may bëreel ñi nii déggoo ma la sama njëktu pour ñii barki alxuraan lu may jartu pour ñii man as moo ma tooñ sama ménagère as moo ma tooñ rek mais barki alxuraan boo yi xem naa leen déggu ma ne bu subaa yaa ngi say mbokk nga xam ne doon dërëm maa taxaw ma taxaw barki alxuraan yaa ngi say mbokk boo ñëwee laa la gën a yaa may dégg incha allah mel fii micro bi kii fu mu dugg fi nii gan la isa ngi dégg fu mu dugg fii nii gan la mi ngi doog am dugg Grand Yoff te man géej waay dugg naa fa du yaaykat yi numéro 2 nga koy laaj kan mooy Delta may laaj kenn yaa may dégg man soxla mooy laaj kenn man maa taxaw président yaa may dégg man ragal ma yooyu de bii di yooyu de bii Kirij bi la bu dëgër bi ak borom daaru dama la yëkkati bu amul sens yow déggu ma de bu amul sens dama la yëkkati boo may song ma lay dóor nga wàcce ma leer nañ mais xanaa da leen jox ay lapataak koo xam ne damay dóor mu daal kii bu tax barki Sëñ Bamba kii ñëw déggoo ma de Bokolero bi day fly rek du daw de Bokolero bi day fly amul aéroport amul escale fly to fly kase
kii du ma moroomam. dëgg bi du yooyu oto lu mu diis bi dama naa ko jàggi sànni teg na le kon de yaa may jaaxal yow oto nga woon nii déggoo ma de kii delta la déggoo ma de ku yëkkati bii delta la bu xeere bi konkonoon xeere yooyu toj sama waaja xanaa déggoo mer soog bii kirij bi la de wow d'accord acca wooteel kirij bi la ak bu xeere beeg yëpp wooteel déggoo ma de yow ma woote ak ma woote loolu sa anam waaw drapeau ki nga ko tuddee sunu confrère muy Jimbori yi muy koo xam ne moom tam yaakaar naa ni mérito na sax lu raw lii jàmbaar la mi ngi ne ci am solo moom tam ñu koy féliciter d'abord Jimbori ñu ngi ñaan sa drapeau bi yàlla nekk ay 30e édition ñu ngi la ciy féliciter ci ànd ak yow nag parce que nag wax dëgg yàlla liggéey nga ci média loo xam ne war ngaa mën a am drapeau sax lu jiitu lii ñu ngi lay féliciter Jimbori waaye yéen a ngi bëre drapeau boo xam ne drapeau ku bari coow drapeau boo xam ne drapeau bukki drapeau boo xam tey ku ci feeñ dootoo nëbbu ba faw waaye ku ci daanu ay ku ci daanu ay drapeau Jimbori ko daanu. moom li ma koy ñaan moom moo xool mooy mu ñëw rek taxaw. kan. incha allah rabbi ñoo fay bu ñëwee taxaw la bu ñëwee taxaw ñoo fay daax combat. billaay walaay bu ñëwee taxaw ñoo fay daax combat. drapeau Jimbori ngeen di bëri. yow delta su bëree bu neex su baaxoo bu neex lu mu def day neex kii su ma ñëwoon taxaw sax day neex te du ma ñëw taxaw kii barki alxuraanu karim bu arbitre bi sifflé bu taxawee dëggal boppam laa ma di yàgg. loolu xaar ci dara laa si xaar daa may dégg yow taxawal rek yow. d'accord. yow delta nga naan ay xeex yow man ngay wax xeex man du ma xeexee yow de ma siquma ay xeex xam nga xeex da ngay xeex sa morom bii ba bi sifflé da ngay fekk mu taxaw buy dóor ma fel loxo bi jàpp daan man daan laa seex ak moom jàpp daan laa seex ak moom mais loolu yomb na fel loxo bi jàpp daan. di xool ndax naa xeex ak moom est-ce que nga jaawale man ngay bëri moom kii jàpp daan laa seex ak moom mais tax sa waay man xaw la xeeb daal. man mosuma am combat te xeebuñu ma loolu tam naa ko. waaye kii kenn war koo xeeb dama kaa mis man mosuma am combat sama adversaire man respecté na mais à chaque fois su ma amee combat damay daw wàq. waaw te incha allah dama ko ñaan rek moom mu ñëw dëggal boom rek du mu daw ci benn côté. mais sa waay dafa incité ci nga dëggal sa bopp. non trop c'est que man moom laa koy wax nii. kaay leen ngeen jege si leen ñaan moo xool. billaahi dama jàpp ne xelam neexul. barki alxuraan saa xamul la parce que saa usul mi ngi dégg ñu naan mbaam arrière rek la bañ. yow mos nga maa gis sama làmb seet nga man ma arrière man. yow da nga feebar yow. man di nga ma arrière yow yaa ki may arrière. yow ma arrière la yow. yow yaa ki may arrière yow. ak des civils laa ma bés loxo jàpp daal laa yow maa yow seqatuñu ay filante loxo xam déggoo ma maa lay fekk fi nga nekk ma jëlee la. wax leen man daal arbitre laa wax leen rek. loolu déggoo ma. bi di yooyu de baax di wax rek. bi di yooyu de bii barki alxuraan. barki alxuraan. d'accord jërëjëf yow nga waxal waalo bi yow. waaw dama lay wax rek. doomu bokkal beeg Tisa Tol Ndiange Ndiaw. doomu bokkal bi ngay waxal de. doomu grand F bi. bii du maye dara doo xool. xeere bi la. waaw d'accord léegi nag woote moo def léegi nga wooteel kaay tourné nga jàkkaloo woote wool ñu la jàppale ci biir yi ndax soxla nga ku la jàppale rawatina ki ñu tuddee lamb ji muy Jimbori yi moom it dañ leen jàppale wooteel gaaw. di woo waa Géejawaay gépp waa Géejawaay rawatina waa Sam ma bokk di woo ñoom ñëpp ku ci mel ni Fallou Baye Kéréma ñoom Oumou Poulay bàyyi ñoom ñëpp ay président waaw que ni amaan naa journée te je pense que bii du yàquwaat waaw di woo tamit waa Bawol rawatina waa Ndiène Sarax 37 villages yëpp bàyyiwuma kenn ci dara ci monsieur le maire bi ba ci Assane Diouf waaw bàyyiwuma kenn ñoom ñëpp waaw ay Sëñ Mor Ndiaye que ñu jàpp ci biir yi ak kaar yi war a jóge dëkk ba ndax man fu ma takkoo jóg rek takk jaaj yi rek gars yi dañuy takk jaaj yi jóg toog sama ginnaaw donc kon damaa war a am ay kaar yu doy waaw biir yi moom booy dañ ko gëste mais kaar yi ci laa insisté jàppale leen xale yi nag yéen autorités yi nekk ci gox yi jàppale leen xale yi ñu mën a wut kaar yi jënd billet yi na ñëw parce que ay xale lan te soxla nañu jàppale aussi à chaque fois ci kaar yi laa insisté ndax booy yi fa nekk ay élèves lan seen loxo bi ci seen ginnaaw waaw à chaque fois dañuy def ay sacrifice bu am seen billet mais lu ñu def ba am kaar bu leen indi fii mooy problème bi ku ci mel ni Mbaye Lo Assane Diouf waaw ñoom ñëpp waaw ñu ñëw jàpp ci kaar yi carrément nga xam ne ñun ñoo soxla dëkk bi moo soxla village moo soxla kon ñun lu ñu yóotu dañ koy jot incha allah te di woot waa Géejawaay gépp waa Colobane ak di woo nag waa Colobane gépp bàyyiwuma kenn waaw fépp kuy wax waaw yokkal ma jaale rek maa lay woo ci journée bi carrément te ci waa tamit Pape Faye ak Diaz ak Bamba Sénégal ak Aliou Sarr waaw comédien d'accord maa ngi woo tamit bu baax ñu ñëw jàpp ci jënd seen doom day d'accord ñu jàpp daan ñibbi incha allah man moo fi yàggal kenn d'accord ñu war a jàng li des nag mooy dañuy bàyyi ba après ku daan na toog gërëm wooteel yow tam waaw man nag sama kër laay commencé maa ngi woo sama waa gaale laay njëkk a woo di woo sama waa koñ sa waa gaale boo leen wooyee dinañ ñëw boo leen woowu dinañ ñëw waaw mais ñoom laay njëkk a woo waaw di woo sama waa gaale di woo sama waa koñ di woo l'ensemble zone 7 bi Grand Yoff maa ngi woo ñëpp Grand Yoff rond bàyyiwuma kenn di woo waa Thiaroye sur Mer sama famille waaw maa ngi leen woo bu baax di woo waa Waalo l'ensemble maanaam Waalo yëpp maa leen woo waaw turu Waalo bi yëpp maa leen woo maa ngi woo waa Waalo surtout nag sama dëkk bokkal
waa Bokhol maa ngi leen woo bu baax a baax waa Richard Toll Njànge maa ngi leen woo bu baax waalo nag kenn du ko jëm naa ni yéen a ngi dégg lu bëri bi wax nee na seen dëkk daan def ay kaar ñëw man dama leen wax ngeen préparé lu mu baax ngeen ko ngeen def lépp préparation bi lépp ngeen ñëw incha allah le jour yi le 4 janvier incha allah Delta bégal leen le 4 luy xew dóor mu daanu wala bëre kii bu dóor taxawee dama koy dóor mu daanu bu bëree ma jàpp ko daan ko le 4 luy xew acca gaawal di woo Sidibé professeur Sidibé kenn du moom ci man maa ngay woo ci combat bi combat bi yow laa ko bàyyile combat bi sa combat la nga jàpp ci xam nga di jàpp di woo ñoom pa Ibou Ndoyen Linguère maa ngi leen woo bu baax di woo sama grand frère yi sama waa koñ sama gaay yi waa Fresh Boy maa ngi leen woo ci combat bi bu baax waa frère récent sama ami d'enfance bi waa Bokhol maa ngi leen woo bu baax a baax ci combat bi di woo waa mbaar mi sama gaay yi sama dof yi maa ngi leen woo waa mbaar mi njool bu Delta gaay yëpp maa ngi leen woo di woo Sooru Malick di woo sama gaay yëpp daal xam nga ku lim da ngay jum waaw di des nañ ko denc ba yow nga ne moom nee na boo xeexee mu doy xew la kat woote doo woote woo doy Aliou Fall